sama mbokki internet yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax tey nag dañuy ñëw ci fonction si imbriqué si vous vous rappelez bien defoon nañ fonction si donc def nañ rang def nañ moyenne somme tout ça donc fonction si dañ ciy ñëwaat parce que am na fonction si de manière imbriquée dañuy dugalante fonction yi maanaam suñ gisee fonction si en général ñaari valeur lay jël soo xoolee fii nii soo defee là si tu regardes ici tu as si la moyenne inférieure à 10 regroupe sinon passe maintenant su fekkee mention yi la aussi dañoo war a am par exemple échec passable à bien très bien excellent donc foofu valeur dafa bari te fonction si moo koy def maintenant il faut ñu expliquer waat fonction si bi ci beneen anam bi nun koy jëfandikoo su ngeen xoolee fii fonction si imbriqué am nañ fi su fekkee mention bi moyenne dafa inférieur à 10 ñu am échec su fekkee moyenne dafa inférieur à 12 ñu ne ñu passable la su fekkee moyenne bi ki inférieur à 15 entre 12 et 15 par exemple ñu def bien entre 15 et 17 mooy inférieur à 17 ñu def très bien sinon ñu def excellent bu ñu neexee ñu inversé ko si la moyenne est supérieure à 17 on met excellent supérieur à 15 ainsi de suite bu la neexee nga inversé ko yaa xool ban war nga ci def mais exemple bi la ñuy def tamit ñu jógee ci suuf yéeg ci kaw donc lu simple la tamit méttiwul quoi comme yeneen ñu doon gis rek voilà di leen wax tamit ngeen bàyyi xel ci jéem a abonné ci chaîne bi cliquer ci cloche de notification yi pour maanaam vidéo yi ñu dugal rek cours bu ñëw ngeen gis ko su Excel bi jàll dañuy jàll ci yeneen am na te tamit ngeen def j'aime pour acter commentaire aussi danañ tax ñu xool loo xam ne dañ ko war a expliquer waat wala aspect bu ñu war a ñëw wala comprendre ainsi de suite wala est-ce que yi ngi jaareer wala c'est rapide wala ainsi de suite tout ça mën nañ koy gis ci commentaire yi ça nous permet de mieux voilà voir le contenu te ñu permettre aussi algorithme YouTube bi di mën a utiliser bu baax suñu vidéo ci yeneen plateforme bu baax a baax kon ñoo ngi souhaité yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné bu baax a baax ci chaîne bi jërë ngeen jëf waaw donc fii li ngay commencer mooy soo war a def mention bi donc comme niñ defee woon fii da nga defoon boo regarder bien égal si donc voilà loolu lañ defoon égal si inférieur à tel ou supérieur on fait la même chose ici donc on va faire la même chose donc là pour les mentions on va faire égal n'est-ce pas donc on met si la fonction on ouvre les parenthèses on clique ci moyenne bi mi ngi nii voilà si c'est inférieur on met l'inférieur signe inférieur et on met 10 donc point virgule donc si c'est inférieur à 10 on met échec mais échec il faut le mettre entre guillemets on met entre guillemets échec on ferme la guillemets on met point virgule maintenant ici boo xoolee def nañ échec mu def passable bien très bien excellent mais ban nga siy def on peut pas faire mënuñ ci dugal benn rek non donc on est sûr que quand su inférieur à 10 échec la loolu c'est clair parce que jox nañu tableau bi fii wax nañu donc condition yëpp su inférieur à 10 échec donc c'est clair mi ngi nii maintenant si c'est supérieur à 10 donc mën na nekk 12 13 15 20 ainsi de suite donc dans ce cas da ngay reprendre la fonction si et maintenant si vous avez bien compris la fonction si bu ñu njëkkoon def si beneen cours bi li si des du jafe da ngay répéter la même chose donc benn moyenne bi intervalle J4 bi ngay xool chaque intervalle cette fois-ci on met inférieur à 12 point virgule et là on met quoi passable on met passable on met passable point virgule n'est-ce pas la même chose de plus de 3 valeurs il faut faire un appel à si donc on met si encore on ouvre les parenthèses la même chose toujours dañuy ubbi rek mais tëjuñu benn parenthèse def la moyenne def encore inférieur à 14 lañ ko def wala 15 donc intervalle yi aussi yeneen seetlu leen neex man ma de manière préférence man maa def 15 ak yooyu noonu mais lu la neex ngay def intervalle bu neex nga def entre 13 ak 13 entre 12 13 ainsi de suite yaay xool lu la neex rek man maa def 12 après ma dem directement à 15 pour gën a gaaw rek voilà là maintenant si c'est inférieur à 15 on met très bien n'est-ce pas loolu lañ def on met bien ça qu'on a mis fii si exemple word bi on met bien on met là voilà point virgule on revient sur le si parce que il reste encore très bien et excellent n'est-ce pas mënoo ci dugal benn donc il faut nga defaat test def testé waat bii nii moyenne bi c'est inférieur à 17 par exemple point virgule voilà fii maintenant soo xoolee ñaari valeur moo des
très bien excellent et valeur fonction aussi normalement après le test ñaari valeur lay jël n'est-ce pas boo xoolee exemple moyenne redouble passe day def si c'est inférieur à 10 redouble sinon passe ou bien si c'est supérieur à 10 redouble passe donc fii suñu ñëwee fii dañuy compléter directement les deux valeurs du jar ngay continuer di chercher n'est-ce pas donc deux valeurs yi mooy lan très bien ak excellent donc là on met très bien fini point virgule on met les guillemets on met directement excellent n'est-ce pas on remplit excellent voilà donc voilà maintenant bu ñu fàtte fermer les parenthèses n'est-ce pas parenthèses yi il faut les fermer toutes les parenthèses donc on avait ouvert une parenthèse là et là c'est par couleur boo tëjee benn parenthèse beneen bi day fermer beneen bi fermer beneen bi fermer le dernier nga def entrée et là tu vois ici échec parce que amul moyen léegi nag damay appliquer fonction bi si ñi ci def ñëpp voilà c'est bon donc lii mooy fonction si de manière empirique maintenant fii nag exemple moyenne la mën ko jouer ci ay salaire pour classer ay grade par exemple si le salaire est inférieur à 100 000 technicien de surface si le salaire est inférieur à 200 000 par exemple agent de terrain si le salaire est inférieur à 300 000 par exemple nga ni direction voilà agent ça dépend quoi bu dee ay militaire aussi maanaam colonel grade les grades en fonction des salaires lieutenant la ou bien en fonction des salaires donc mën nañu ko utiliser beaucoup de sur plusieurs domaines du yaakaar ne ci exemple moyenne yi classe rek la pour calculer des notes n'est-ce pas mën nañu aussi pour calculer des valeurs donc su fekkee ne c'est inférieur à temps il faut calculer temps ou temps n'est-ce pas il faut faire temps plus temps ou bien multiplié par temps donc fonction si de manière générale fonction bu intéressant la il faut ngeen jéem a comprendre surtout ñi nga xamante ni dañuy yor ay classe ay examen la ñuy def ay bulletin de note wala ñu yor ay étudiants ay élèves pour ngeen calculer fii gis nga voilà rapidement note yaa ngi boo dugalee note da ngay am moyenne bi am résultat bi am mention tout rang yeeg yëpp même rang bi defoon nañ ko par exemple là su ma changé le 8 là je mets 13 vous voyez exactement donc 10 et là ça devient passe passe c'est quelque chose loo xam ne lu automatique lu am solo la ñu voilà xam naa fii la ñuy yem ak yéen ci tutoriel bi nga xam ne mooy fonction si bi suñu xam naa prochaine fonction tutoriel bi dañuy fexe résumé li ñu defoon lépp voilà fonction yi ñu jot a jàng bi dañu koy fexe résumé ci benn donc def rang def moyenne def si imbriqué voilà def yooyu noonu yëpp rek incha allah kon bu leen fàtte abonné bës cem ainsi de suite su fekkee yaa ngi am ngeen ay commentaires yu ngeen def ngeen mettre en commentaire on y revient merci beaucoup à la prochaine